asalaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay. man Faty Kane laa tudd waaw. ñu ñëwoon fii ngeen organisé li nga xam ne nag moom mooy wàcce kaamil pour ki nga xam ne moom mooy Fallou. waaw tey jii de ci loolu lañ xëy di wàcceel suñu rakk kaamil di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak képp ku mu bokk ak nekk foofu di ñaan yàlla tamit mu gaawal ay mbiram. ñu gis ne depuis boobu ba tey gisuñu la yow nag tey jii nga ñëw assister ci li nga xam ne nag mooy kaamil bi ndax mën nga ñu ñëwalaat ci mbir mi ak yow mi lan nga ci. waaw man Fallou sama rakk la comme ni ma leen ko waxee woon rek ñun ñoo dëkkoon ci kër gee ñoom fii moo nekkoon seen kër ñun ñëpp ñoo bokk yaroondoo fi màggandoo fi waaw loolu moo ñu tax a jug. tey jii li nga xam ne nag moom moo di mbir mi nan nga ko yëgee. ni ko ñëpp yëgee rek lañ ko yëgee parce que ñun ñoo nekkoon ak ñoom nekk ak seen yaay di dund ba gaañu ñu indi fi kii bi mu fi ñëwee nag ba commencé fi am ay doom ci la problème yi juddu man li ma waxoon rek laay waxaat Fallou deful te duma mës a gëm ni Fallou moo def te tamit duma ko mës a nangu ndax li tax duma ko mës a nangu mooy su doon jàmm dafa am seen diggante dara xewut su xëyee waxal ko lu mel nii sax dañ ciy dute mais musul am seen diggante ci joteeg xale yi la mës a dëkk ak ñoom kenn ne jigéen ñëpp ba mu des fi ñaari góor am na kon bu xëyee wax lii kenn du ko gën. yan relation nga amoon ak ki nga xam ne mooy tante Fall. sequma ak moom dara waaw sequma ak moom dara waaw. ñu gis nañu tribunal bi tamit ci information yi nga xam ne jot nañ ko yéen ñaar da ngeen doon laalante. waaw loolu dëgg la dañ doon laalante mais moom li mu wax loolu amul ay fen la parce que bu nee man dañoo génn ma saaga ko ndey dóor ko loolu amut waxut dëgg day fen te dafa nekk ba dem nag doog a fenal nit ñi mais fenam yooyu fii la ko waroon a fenee parce que moom bu nee man ak sama yaay ñoo yàq kër gi waxul dëgg parce que ku xëyul yendu munoo yàq kër kenn sama yaay nag dafa àndoon ak yaay xale yi ànd bu rafet kon su problème amee du leen seetaan waaw su problème amee du leen seetaan mais moom ci boppam sax moom li muy wax ak di ko wër di ko wax xam na ni du dëgg moom mi koy wax xam na ni li muy wax du dëgg ay fen la. lan moo nekkoon problème ba taxoon ngeen doon jàppante. waaw dañoo génn mu ne ma jooyagoo leen ma ne ko lu tax nga wax ko mu ne ma tëral naa ko juróomi at ñuy wax ma dolli yeneen juróom te 15 ans la jëm looloo ñu jotale loolu moo ñu jotale mais man lii sama problème mooy moom naka la mën a xamee li juge bi ci tribunal bi war a àtte man loolu mooy sama problème verdict wàccagul moom mu xam verdict bi war a wàcc lu mu doon man loolu mooy sama problème man ak moom dama bëgg moom mu wax moom ci li mu làqatu lan la. waaw parce que li muy wax chaque jour ak liy am day bokk loolu moo ma jaaxal man. bu leen déggee bu baax maanaam dafa am xëy na dafa am kenn ko boot. waaw man loolu laa gis parce que nit loo am xam-xam bu dee dafa am xam-xam di wax loo xam ne li juge bi war a wax la moom mu wax ñu ko ñun avant juge bi di ñu ko wax man loolu jaaxal na ma. mais tey jii problème de mystique bi nekk ci mbir mi bu ñuy wax ci mbir mi depuis boobu ba tey yow gëm nga ko. am na yéen gisoo leen vidéo yi muy génnee kër gi di dem xanaa gisoo leen ñaari butéel yi mu yor jël benn bi sotti ñëpp gis nañ ko kon ñun déjà ñun lépp luñ ko doon waxal rek moom bi mu génnee da koo firndeel ne lii ñu may waxal dëgg la moo nekk ci man te man problème mystique bi dama koy gëm pour toujours dama koy gëm parce que xale yi bi seen yaay di dund seen papa ci condition yu baax la leen tegoon tugal leen école privée ñuy jàng ñeewuñu kenn kon kooku bu demee ba xamatul ay doomam am na lu ci laxasu te moom firndeel na ko wan na leen ko yéen ñëpp ngeen gis ko. d'accord tey ji tamit li nga xam ne moom mooy problème bi nga xam ne moom moo suscité maanaam li nga xam ne tey moom moo dugal Fallou muy problème de certificat médical bi ñaar certificat médical yëpp nga xam ne dafa wax la même chose maanaam ki nga xam ne mooy xale bi dafa am ay gaañu ci li nga xam ne nag moom moo di awraam. waaye lu ne fàng kenn du ko jeex certificat médical bu ñu def le 9 nga yuuxu le 13 loolu lan la lu ne fàng kenn du ko jeex fi mu toll nii ñun li ñuy wax daal mooy justice dimbale ñu. atte ci nu mu gën a gaawee loolu rek la ñuy ñaan. mais xoosee fan nga jàpp ne fa la jógee. ci moom mi nga xam ne moom mooy ubbi kanamu doomam tout le temps fan lay jógee feneen fan lay jógee yow mii su ma la bëggee tuumaal fu ma jaar dama lay tuumaal loolu rek la
si moom lay jógee fan lay jógee mais yow xoolal néeg bi ci kaw fa la Fallou dëkk ñoom ñoo dëkk ci suuf siikut ak ñoom dara gisul doomam muy wàccee ci kaw gisul Fallou ci suuf kon fan la Fallou mën a laalee doomam mais yow ku la ñemewul ba du la xool est-ce que dina laal sa doom ñu ñëwaat ci li nga xam ne nag mooy wàcc kaamil bi tey ji bi ngeen jógee yéen famille bi pour def li nga xam ne nag mooy ñaanal Fallou ñen ñoo leen ci fekk si jàppale leen. ñëpp ñi ñu daan fekk si ñëpp ñëw nañ jàppale suñu waa koñ génn nañu ñeneen ñu dëkkul ci koñ bi génn nañu ñun affaire Fallou moom fi mu toll nii suñu xol chaque jour day sedd suñu xel day daw parce que ñun saa yu ñu génnee rek dinañ gis ñu baree bari ñu ñu fekk si saa yu ñu génnee rek dinañ gis ñu baree bari ñu ñu fekk si waaw. tey ji lan moo nekkoon sa kàddu gu mujj wala mbir mi sax avant ñu ñëw ci kàddu gu mujj ndax am na lu bees li fi jóg ndax seen avocat yi am na leen loo xam ne wax nañ leen ko ci li nga xam ne nag mooy mbiru Fallou. en tout cas suñuy avocat dugal nañu recours ñun ñëpp ñu ngi toog di dundee yaakaar ndax li am nii leer na nañ ndaw si li mu génn wax rek preuve la yoo xamante ni si tey ji ñu baree bari mën nañ cee sukkandiku suñu justice bi nag wóolu nañ leen bu baax a baax mais liñ leen di ñaan rek ñu gën a xoolaat dossier bi àttewaat ko bàyyi Fallou mu ñibbisi dellu ci ay yitteem parce que nag xale la te am na noo xam ne buñ ko defee dañuy yàq dundam. sa kàddu gu mujj. mooy ñaanal ñëpp bépp doomu jàmbur boo xam ne yaa ngi ci prison bi rek ñu ngi lay ñaanal yàlla génne la ci te nga bañ faa delluwaat di ñaanal Fallou Fall jàmm ak ñi fa nekk ak ñëpp dañ leen di ñaanal jàmm yàlla génnee leen ñoom ñëpp képp ku fa dugg te ay tuuma dugal la fa rek yàlla na la yàlla génne waaw ok merci.